doo ñoom te duñu yow sadata yaay ba Abidjan maa la ko wax man maam coon ragaluma lool. moo dañ koo waxul li ne Sénégal yow moo gét bu takkoon sa yaay di katt ndayam sa yaay baraan waa nga jël njoletaal sa baay bu ko takkoon mu jël aadamoo yow ñun lijjantiwuñu la yaa ngi dégg sénégalais ya la bàyyi nag ci li nga nekk di la aimé di la defal ay zem di la defal ay lii say zem mettiw ma man maam Fall ba ma xale di zaman du léegi maa nekkoon nag ci sama bopp doon sankatu ak sama yaay li mu nekk nii di muuru di téen ñu ma réglé waaye yow pour yëngu wat sadata yaay ba mun yow sadata yaay bi ku ko saab jox la ko nga yëy aadamoo ku yetti yow ku la faale ku la lijjanti foo ma woo ma wuy la njole taal ba max naa ko teg ko ne moo gét teg naa ko ne Sankara Mbaye. Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna. It's your boy Elisco. Welcome to Elisco Jollof TV. ñu dellu si waat ñu ñëwaat comme ni ñu koy defee saa su nekk tey nag moom wax ji du gudd li nga xamante ne nii moom dafa ma metti xam naa ne metti na ñu bëri mooy reewande gi nga xamante ne nii moo lëmbe Sénégal léegi kum neex lu la neex wax te du mujj fenn léegi kum neex nga génn ci réseaux sociaux yi saaga ba mu neex la saaga ndey jàmbur bàyyi jàmbur wax lu la neex te du mujj fenn mais est-ce que Sénégal feebarul ñu war koo faj man de dama jaaxle ci li nga xamante ne ni mooy xew ci jamono ji ci réseaux sociaux yi léegi daal moom point de guerre la xam nga kum neex lu la neex wax da ngay gis kilifa goo xamante ne nii waxuma la papa mais mat na la maam nga wax ko loo xamante ne nii yow mi ko koy wax est-ce que yow bi nga ko koy wax xalaat nga li ngay wax est-ce que bi nga ko koy wax xalaat nga li ngay wax est-ce que bi nga ko koy wax xam nga ne yow kii moo mag sax sa baay wala sa yaay mais léegi réewande googu moom ba kañ ñun gis nañ fi mu ne nii li adduna bi ni mu méttee corona bi nga xamante ni xamuñu fu ñuy mujjee ak moom te lii rek yu mel nii rek man xaw ma ay góor jigéen lañu xaw ma ay lan lañu xaw ma genre yi gis nga bu fekkoon président réew am na droit jël doomi réew ñenn ci ñoom jaay leen dina ko def man loolu moom leer na ma ndax am na ñoo xam ne amaluñ njariñ benn Sénégal benn yoon amaluñ njariñ Sénégal lu dul génn wax lu leen neex xam nga nit ñenn ñi apprécier xam nga reetaan yow yaa ko yor comme ça ñu gën a continuer non dafa jot ñu changer quoi doxalin ni comportement yi ak attitude yi dafa jot ñu changer ko quoi. ba ci télé yi ba ci rajo yi surtout télé yi ay émission de merde yoo xamante ne ni amul bopp amul genn amul benn njariñ amul lenn loo xamante ne nii daf ñu koy jariñ ci benn ànd. ay émission de merde yoo xamante ne ni ay ñu tekkiwul dara ne ci plateau yi di xalangu summi yére xam nga ay summi dàll yu ñàkk fayda yoo nga xamante ne ni yow amul benn professionnalisme quoi man loolu moo ma gën a jaaxal émission yoo xamante ne nii lu dul yàq réew ak yàq jeunesse bi dara taxu koo jóg ay plus de vues xam nga yooyu moo leen tax a jóg sama émission moo ëpp vue moo ëpp ñu koy seetaan ci internet et alors sa émission bu fekkee amul njariñ ci société bi kon du émission waaw da ngay gis ñaar ñoo xamante ni nii dañoo am problème ñaar génn ci réseaux sociaux yi weerante li nga ko xamal démb li nga ko defal démb nga ñëw sotti ko tey ñun ñi ko xamuloon xam ko est-ce que ñun war nañ koo mën a xam est-ce que ñun bëgg nañ koo xam li ngeen seqoon démb yéen ñaar na doon ci sutura même buñ lay rey ak lu ngeen mënti jote ndax àdduna dafa gudd de tànk àdduna dafa gudd gis nga suba mën ngeen a dem ba àndaat te bu boobaa lépp lu ñaaw loo ci waxoon da ngay am gàcce man maa la wax lii àdduna suba kenn xamul luy xew donc jot na ñu dellu ci démb sutura ñu indiwaat ko président Macky Sall dafa jot mu jël ci ay matukaayam ñi nga xamante ni nii ñoo nar a yàq jeunesse sénégalaise ñoo nar a yàq société sénégalaise bi ñu jóg ci ñoom xaw ma lu ñu leen di def nag mënuñu leen a génn ci réew mi jot na kon ñu jóg jël ay dogal ci ñoom comme ça nag moom lii bañ a continuer ndax lii raam ci ñag bi la jëm te bu xasee dugg ci ñag bi waaw loo xamante ni nii rek moom luñ ci góobe gar ko buñ fi complain buñ fi nekk di naan lii lu ko waral ak lii feebar yi am ci àdduna bi ak yenn musiba yi ñàkk a topp li nga xamante ni mooy yoonu bu baax donte sax yombul mais dañ koy jéem buñ ko toppoon amaana yii nii yëpp du fi am ay corona ñi ngi naan dañ ko créé ñi naan yàlla ndogalu yàlla la mais on sait jamais en tout cas daal li ma ci xam moom mi ngi rey
mi ngi rey te ku ko ragalul tamit war nga koo ragal ndax mag wala ki nga xamante ne nii moom waaw mag la te nekk ci sa famille jege la da ngay waaru quoi ah instant bi dafa mel ni sax man da live laay def instant bi dama tàng quoi vraiment da ngay waaru quoi vraiment da ngay nekk ci internet bi di seetaan affaire yoo xam ne sa xol bi yow da ciy bon te doo ci mën dara dara nga ci dul mën même boo commenté sax wax loo xamante ne nii dafa négatif ci ki nga xamante ne nii yëf yi ñàkk fayda lay def wala lay wax nga gis ñu jóge fële ñëw dal sa kaw dangaa soxor dangaa lii ay réew moo xamante ne nii ku ci am xaalis ñi nga xamante ne nii man xawma fu ñu jëlee seen xaalis du ma fi tudd tur mais ñoom ñooy wanewu ci télé bi ak ci internet bi ba tax jeunes yu bari fi mu nekk nii bëgg a jël gaal gi dem ndax dañu yaakaar ne bu ñu demee rek tekki alors que c'est pas comme ça quoi ah loolu la rek ñoom ñooy influencer ni jeunes yi quoi te dafa jot mu changer quoi vraiment dafa jot mu changer man li may wax xam naa ne moom am na ñoo xam ne ñu bëri sax moom li may wax yitteelu leen amaana sax duñ ko déglu mais whatever I'm gonna say whatever I have to say either you listen to it or not I don't care waaw I don't care jot na réew mi gouvernement bi président jël ay matuwaayam ci lii te xam naa ne ñi nga xamante ne ni dañuy ànd ak man ci lii may wax dana bari loolu leer na ma ndax du jeunesse bi yëpp ñoo ñàkk ñoom la seen bopp vide non am na ñoo xamante ne ni ba léegi nii fi ñu teg seen tànk xam nañ ko fi ñu ko dul teg xam nañ ko li ñu war a wax ak li ñu war a wax xam nañ ko ah man duma fi nekk di tudd turu kenn mais ñi nga xamante ne nii nee nañ ci réseaux sociaux yeeg télé yi di def naka su dul noonu xam nañ seen bopp waaw live tay bi nag moom lii la vidéo tay bi lii la donc ba beneen yoon it was your boy Elisco Sénégal gotta stand up gotta wake up